Et pourtant, tous les gars de la délégation ont été trouvés, mais une partie de ces soldats ont été envolés à cause. Suñu pétrole mom lañ ko diw yandu gejjo way julli feuti mis xaar 400 mil way jotuma nix mayeni jones am nga fi jëkër ak les c'est passé ak lepp lu la neex waxal yaay set won nga ñu suñu way ana ali hiw. Qu'est-ce que ces gens là ont fait pour mériter 30% de notre cas da am lu la reer kay laj ko ali hiw. Préparer ce bilan, nous and la ko aliou. Jaru ño jay groupement, il paraît yow lañ ko diw. Duñu bayyi mu sedd da fa yomb torop. Alal ci ci suñu rew ni gal sen dotul torox. Melni dem yu fi fi nga ni boy ño sop. Andi li ci dess ta xol ken dotul la domb. Amal hay rousa, suñu kassa ñu nosa. Duñu bayyi mu sedd tank aliou seddelewul suñu 400,000. Neti Mustapha Diot ak ñun ñep ñu liw nga jël sa doomu taal di ñu ko diw ne li ñu dal ak raw waru la siw ani ana aliw ana aliw ne suñu pétrole mom lañ ko diw na ko leer ne duñu bayyi ndax ki fokk mu siw gis na ma sama way ana aliw. Demandu gede waye jeli sunu wall tok diko xaar waye kene dafa rambul ñewal ñu jeli sunu 400,000 ñewal ñu jeli sunu 400,000.